الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد والشكر على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه صلوات الله وسلامه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، تعالوا معنا نقف وقفة المتأمل مع آية من آيات الذكر الحكيم، ألا وهي قوله تعالى: لتركبن طبقا عن طبق، أي لتركبن أيها الناس أطوارا مختلفة وأحوالا متباينة، من مني إلى نطفة، ثم إلى علقة، ثم إلى مضغة، ثم نذكره، ثم تكون وليدا وطفلا وشابا وكهلا وشيخا. قال جل من قائل في ذكر الحكيم: يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم نقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرسل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وهذا يدل على أنك تحت مراقبة العليم الخبير القادر الفعال لما يريد. لذلك ترى الناس في هذه المراحل يعيشون في أحوال مختلفة وبظروف متباينة. وقال تعالى: أولم يرى الإنسان أنا خلقنا من نطفة فإذا هو قسيم مبين. ومن تلك الطبقات أيضا طبقات الرحلة الطويلة من الصلب إلى الرحم، ثم إلى الدنيا، ثم إلى البرزخ، ثم إلى المأوى الأخيرة. ومن فوائد معرفة هذه الطبقات المختلفة الاستعداد للمرحلة القادمة كي تمر بها بسلامة القلب والعقل والبدن، ولا يمكن هذا إلا بمعرفة الخالق المصور والمدبر والاستسلام له والانقياد بأوامره ورضا بقضائه وقدره. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. mbokk yi gannaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci ab yonentam alayhi salawatullahi wa salaamu, sunu xutbaak tey ñu nga ci benn aaya boo xam ne nii aaya la ci aaya alquran yi. borom bi subhanahu wa taala dañuy wax ak ñun doomi aadama yi ak jinne yi, muy man ak yow ak kenn ku mën a doon. yàlla subhanahu wa taala am na lu muy wax ak yow ci aaya yi ñu jàng si nii yoo xam ne bëgg na nga bàyyi ko xel bu baax. te képp koo xam ne xalaat nga ci aaya yooyu la mu undu di nga xam ne yow kenn nga ci jaami yàlla yi, waaye di nga xam ne yàlla mooy yàlla. di nga xam ne itam yàlla subhanahu wa taala am na fu mu la jëlee, waaye am na fu mu jëm ak yow. waaye di nga xam ne itam yàlla am na fu mu jaar ak yow foo xam ne kenn mënul fay jaar ak yow pour moom, te am na jubluwaay bu leer bu tax mu jaar ak yow ci jaar-jaar yooyu noonu. ay waram bi da wax nii, yàlla ne la tarkabunna tabaqan an tabaq. yàlla yéen doomi aadama yi dama leen defar jaara leen ci ay étape yoo xam ne nii foofu ngeen di romb ci seen dund yëpp. la ca jiitu borom xam-xam wax nañ ci wax yu bëree bëri ci maanaam ay yooyu ci jaar-jaar yi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala daf fay jaar ak ñun te kenn mënta képp ba yàlla du fa jaar ak yow. bëriwuloo ko xam-xam, bëriwuloo ko pexe, baaxeewuloo ko, boneewuloo ko, amuloo ko wéeruwaay ak koo mën a doon, yàlla subhanahu wa taala ne moom dana jaar ak yow ci jaar-jaar yu mel noonu. muy ay jaar-jaar yoo xam ne yu wuutee la ca jiitu yàlla subhanahu wa taala nee na am na jamono boo xam ne nii maan ndoxam sëy nga woon boo xam ne nekkuloo dara. da nga nekkoon ni ndoxam sëy moo xam ne nii ku mu laal ci yow, fu mu la laal di nga ko raxas, wala ku mu génn ci yow di nga dem sangu ji wala doo mën a jege kenn. yàlla ne ma bay koog yow ci foofu noonu def la nga nekk di benn toqantu lu ma nii sa biiru yaay, nekk fa ak toqantu lu ma nii boo xam ne doo dara, comme nu mu ko waxee hal ata ala al insan xiinu min ad-dahri yàlla lam yakun shay'an mazkura. yàlla kum doon ci yéen am na jamono boo xam ne doonoo dara loo xam ne luñ mën a tudd lay doon. yàlla gannaaw si gi ma def la ngay benn lumbu deret ci sa biiru yaay bu ma jaar ak yow. biir bi nga nekk sa biiru yaay am na waxtu boo xam ne benn lumbu deret nga boo xam ne nii kenn bëggut mu laal la, kenn bëggut koy gis, kenn bëggut koy xool. yàlla ne ma bay koog yow foofu noonu def la ngay mor sa yàpp boo xam ne da nga ne tëdd fi nga tëdd rek, mënuloo sa bopp dara, mënoo xam ci xamuloo dara, mënuloo dara.
amuloo dara yàlla ne foofu nag laa la fekk def ci yow sama ruuxu mooy yàlla connecté ci yow benn network dund nga salle de dund sa biiru yaay kon nu ko yontu sans la waxee ci hadiis Ibnu Mas'ud bi nga nekk fa diirab ñeenti weer yàlla ne ma connecté la ci benn dund booy dund sa biiru yaay nga xam ne yaa ngi fa nekk na dund koo xam ne nekkuloo faa kenn ku dul man yàlla yàlla ne yow doomu aadama jaar naa ak yow foofu muy tabaq han tabaq ba gannaaw bu fa nekkee la soob yàlla ndax juróom-ñeenti weer la wala juróom-ñetti weer la wala fukki weer la wala fukki weer ak benn yàlla na ci daal a génne foofu andi la ci beneen place bu ñuy tuddee adduniya boo xam ne nii yàlla ne man ci sama pexey bopp ci sama man-man sama xam-xam ci laa tànn ban waxtu laa la fay génne ci ban famille laa lay génnee ci ban place laa lay génne ne man maa la génne foofu nga nekk fa di dund nekk xale bu ndaw manaloo sa bopp dara xamuloo dara amuloo dara ma booy la ay loxoy nit ñi lay teetee ka bambaane ba nga xëy nekk xale bu góor nga xëy nekk di mag ba xëy nekk di màgget yàlla kenn ku nekk ci yow soo xoolee sa bopp di nga xam ne marahil yëpp jaar nga fa te kala fa jaarale nee na moom la du kenn ku moom yàlla subhanahu wa taala moo tax mi ne lii nag yàlla nee na am na lu mu bëgg ñu bàyyi ko xel ci jaar-jaar yooyu mu jaar ak ñun ndax jaar-jaar yooyu yàlla jaar ak ñun yàlla ne daf lay wan ne am na fu ma bay koog yow waaye am na fu ma jëm ak yow mooy da ngay nekk ci àdduna ab diir ñee diir sàngam faatu na ñu ne nañ ko jébbal boroomam baatam nañ ko jébbali boroomam kon xam nañ ne ci boroomam la jee koo woon waaye dañ koy jébbalaat yàlla mi ne gannaaw buñ la jébbalee ne yëgal ne bisa ngay ñëw ci bisi naa la de dekkalaat nga nekk dund geneen dund gu bokk doon ga nga doon dund sa biir yaay gu bokk doon ga nga doon dund ci àddina waaye gu bokk doon itam dund gi nga dund ci barsàq yàlla ne naa la dekkal foofu moo tax mi ne yaa ayyuhan naas in kuntum fi raybin min al ba's mi ne yéen nit ñi fekkee da ngeen am sikki sàkk ci dund googu noonu xaaral ma fàttali leen démb pour ngeen mën a xam ne ki jaar ak yow démb foofu noonu bu la ne ëllëg mën na faa jaar ak yow war nga koy gëm mi ne in kuntum fi raybin min al ba's fekkee da nga am sikki sàkk ci dund ak ëllëg gannaaw boo dee pare yàlla na fa innaa xalaqnaakum min turaab yàlla na sa cosaan suuf la woon ndax ci laa bindoon sa baay aadama suma min nutfa transit ma def na ngay toqantalu ma niiw ci sa ndiggal bàyyi ma toxalee la fa yóbbu la sa biiru yaay nga nekk fa ba waxtu ma neex suma min alaqa suma min mudga muxallaqa wa xayru muxallaqa yàlla na boo gisee ma lay netti lii li nu bayyina lakum ngir ma leeralal la fan laa jaar ak yow balaa ngay doon doomu aadama balaa ngay doon ki nga doon tey ndax yonente nga ndax président nga ndax imam nga ndax góor nga wala ngay jigéen koo mën a doon yàlla ne fii laa jaar ak yow balaa ngay doon ki nga doon tey li nu bayyina lakum yàlla ngir ma leeralal ba nga xam ne yow defaroo sa bopp andiwuloo fi sa bopp man maa la fi andi te maa la fay jëlee te ëllëg itam maa lay dellu bindaat yàlla ne wa nuqiru fil arham ma nashaa yàlla ne ba ngay nekk sa biiru yaay loxol kenn nekk fa yow ku dul man yàlla maa la fa téye waxtu bu ma neex pour nga juddu ndax ay at la wala ay weer la nu mu toll yàlla mi ne man maa décidé loolu noonu yàlla ne ma génn fa nag su ma ne xurujukum tifla ma génn la sa biiru yaay nga nekk di xale bu ndaw boo xam ne mënuloo dara xamuloo dara amuloo dara ma ni la tey ci àdduna ba nga xëy doon ki nga doon kon soo xalaatee fi ma jaar ak yow démb ba léegi nii tey yàlla ne dooma fàtte mukk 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 te su ma la waxee ne ëllëg a ngi ñëw te am na fu may jaar ak yow yàlla ne loolu war nga koy gëm yàlla ne su may tablugu ashuddakum nga dem ba toll sa digg doole wala toll sa digg góor wala jigéen am place bi nga am yàlla dénk la lu mu la dénk wala mu jox la lu mu la jox wala mu def la kim la def yàlla ne na bul fàtte fu ma jaar ak yow démb balaa ngay doon ki nga doon tey nii yàlla ne wa minkum man yutawaffa yàlla ne am na ñoo xam ne yéen a yaa ñoom yéen a juddoo ndoor yegg si wuñ fii nga yegg yàlla dogal nañu faatu ba ñuy nekk seen biiru yaay wala ñu faatu ba ñuy nekk ay liir wala ñu faatu ba ñuy nekk ay xale yu góor wala ay xale jigéen wala ñu faatu balaa ñuy dugg ci néegu sëy yàlla ne am na ñu bëri ñoo xam ñoo fàttali ko ñoo xam ne yegg siwu ma ak ñoom fii nii ñoom jëlee naa leen fi balaa ñuy yegg si fii nii wa minkum man yuraddu ila arsalil umur yàlla ne am na ñoo xam ne ñoo la fi jiitu ñoo la njëkk a judd te maa ngi leen fi bàyyi ñu ngi dund ba tey nekk ay màgget yàlla ne dinaa dem ak ñoom ba fa ma soob te yow yaa ngi ci diggante bi kon boo xoolee ne am na ñu la fi jiitu te ba léegi ñu ngi fi des am na ñoo fi jiitu te bay koo nañ fi kon yow mi fi di nekk ci diggante bi yàlla ne soo xalaatee ci ñooñu di nga xam ne man maa la fi indi dinaa la fi jëlee kon nag jëlee boobu la yàlla bëgg ñu waajal ko préparé ko bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla mi ne am na ñoo xam ne dama leen fee bàyyi ñu fee dund dem ba xamatuñ dara ñu ne paa bi dafa naax amatul dara mënatul dara lu mu def dañ ko defal yàlla ñooñu man la soob ma bàyyi leen fi ba léegi
ñi fi bay ko itam yàlla ne man la neex ma jëlee leen fi yàlla ne loolu yëpp na boo gisee ma leen koy wax pour ngeen xam ne am na leneen lu leen di xaar lu bokk rek fi ngeen jaar nii yëpp lu bokk rek itam fi ngeen toll ni loolu mooy lan mooy dund ak àllaaxira ga moo tax yàlla da wax naan am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne nii ñi ngi jaaxle lool wala ñi ngi xalaat wala ñi ngi weerante ndax dee ci am na wala déet waaye yàlla mi ne soo fàttali ko awalam yaral insaan ana xalaqnaa min nutfa yàlla na maa la bindoon démb nga nekk toqantalu ma nii fa idaa huwa qasiimun mubiin nga dem ba doon ki nga doon te balaa nga koy doon am na foo jaar ngay jéem tëppante di raam di jéem dox di jéem toog di jéem ndaw ba koy nekk xale bu góor wala xale bu jigéen yàlla mi ne soo fàttali kon fi ma jaar ak yow doo laajte ndax yàlla mën na may dekkale wala déet doo laajte ndax yàlla dama dekkal wala déet yàlla ne wa daraba lanaa masalan doomu aadama nga joxe exemple ci man yàlla wa nasiya xalqa waaye yàlla ne dafa fàtte fa ma jaaroon ak moom démb moo tax toujours yàlla bëgg ñiy fàttaliku fi yàlla jaaroon ak ñun démb balaa ñee doon ku ñu doon tey wala balaa ñee yegg si fi ñu yegg si tey wala balaa ñee nekk fii ñu nekk tey doomu aadama ngi wax ne man yuhyil izaama wa hiya ramiim ndax bu ñu dee ba suñu yàq fërëx suñu yàpp yi tasaaroo ci biir suuf am na ku ñu mën a dundalaat yàlla na qul waxal tontu leen neneen yuhyiha alladi ansha awwala marra yàlla ne man mi la créé toon démb maa lay rippiyaat bis boo dee ba yàquwaat maa lay defaraat te defar gi moo gën a yomb sax xanaa defe bind ga mën a bindoon démb yàlla ne loolu soo ci xalaatee di nga xam ne kon am na bis bu lay xaar sama diggante yow loolu boo gisee yàlla dañu ko nettalil yàlla dafa ñu bëgg a fàtte ne am na bis bu ñuy xaar sama diggante ak moom muy dee boobu la bëgg ñu waajal ko moo tax mi ñuy wax fu jaar ak ñun démb yëpp balaa ñu ngi si mu da jaar ay tabaqaat yu uutee yoo xam ne benn bu ci nekk ñun yóbbuñ fa sunu bopp te jëleewuñ fa sunu bopp da ngay toog rek ba mu yàgg nga gis sa bopp ci àddina nga xam ne yaa ngi nekk ab liir dem ba mu yàgg nga gëm ne nga gis ne yow passé nga nekk ab liir waaye yaa ngi commencé nekk ab xale bu ndaw buy doxantu wala buy raam wala yooyu nga dem ba mu yàgg nga gis ne yow passé nga foofu noonu waaye fi nga jaar noonu yëpp nag boo xoolee yow doo yëg boo fa yëg si waaye boo fa génn doo ko yëg kon na nga yëg ne am na yow yaa ngi ci onder contrôle keneen ku bokk nag yow ci sa bopp waaye ku bokk nag say wayjur waaye ku bokk nag sa kilifa gum mën a doon te koo kenn la mooy yàlla subhanahu wa taala loolu yàlla nee na dafa bëgg toujours ñi di ko fàttaliku ak di ngir mën a waajal fa mu jëm ak ñun muy àllaaxira yàlla subhanahu wa taala nee na moom bokk na ci tabaxaat yooyu mu jaar ak ñun muy tukki mu sëri boo xam ne mu ngi ci nekk ak ñun tukki ma fu mu bay koo mooy li ñu fi doon wax léegi rek kenn ku ci nekk am na jamono yàlla yaa ngi nekk sa ndiggal baay mu jëlee la fa andi la fa ci sa biiru yaay mu jëlee la fa andi la ci àddina yàlla ne dana la fa jëlee nag yóbbuwaat la fu ñu tuddee barzaq mooy place bi nga xam ne nii ñëpp ñu faatu foofu lañ nekk gum ne kenn yeggut àllaaxira yàlla ne yàlla wax na ci alxam wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasuuna yàlla su ngeen génnee àddina barzaq ngeen di nekk muy diggante àddina ak àllaaxira foofu ngeen di toog ba yàlla jeexal àddina yéen ñëpp ngeen ànd nekk benn bis kon barzaq googu noonu kenn ku ci nekk am nga fa sa place bu lay xaar moo xam façon dee boo mën a dee ak ci loo mën a dee ndax da nga lab ci géej safara moo la lakk ndax ay mala ñoo la lekk waaye da nga toog dee saxi lekk la waaye am nga place ci barzaq boo xam ne nii yaa ngi fay dund geneen dund goo xam ne nii wutee naag dund ak àddina gii wutee naag dund nga sa biir yaay wutee naag dund nga sa biir papa te yàlla ba nga nekkee sa ndigal papa te yàlla ne dund yooyu yëpp benn bu ci nekk nag man yàlla maa la fa yore yàlla no ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi risqa kon yoon yooyu noonu la yàlla bëgg ñi di ci xalaat démb fu ñu jaaroon ngir tey fii ñu nekk nii fu mat a bàyyi xel la ndax fañ jaar ne la yëpp yàlla waxut ak ñun lenn daf ñuy gunge rek fan la yàlla jëmoon ak ñun fii benn check point la boo xam ne dañ fi taxaw ab diir muy àddina boo gisee yàlla dañu fi taxawal wëlbatiku di wax ak ñun wàcc ci ñun ab téere boole ñu yonent bi ñu koy jàngal tegal ñu fi programme boo xam ne bokk na bañ nekkee suñu biiru yaay bokk na ba ñu nekkee suñu ndigg baay ndax fii ñu nekk tey muy àddina fi la ñuy waajalee ëllëg biir bàmmeel muy barzaq waaye fi la ñuy waajalee ëllëg muy àllaaxira kon place bii place bu mat a bàyyi xel la place bu mat a bàyyi xel la ndax lépp lu ñuy xaar ëllëg fii lañ koy jëlee balaa ñuy dem fii muy àddina bii ñu nekk nii moo tax àddina bii ci li ci yàlla wax ak ñun fii dong la koy wax ak ñun ci àddina yónni ay yónente jox leen benn programme jox ñu benn téere
ne jàng leen ko bu baax ngeen xam fi ngeen di teg seen tànk xam fi ngeen di jaar xam ni ngeen di waajalee seen ëllëg loolu bokk na ci li gën a am solo lu tax dund ak àddina gii am solo biiru yaay moom yàlla du fa laaj kenn dara ndax joxul la fa benn programme dafa doon gunge rek am na fu mu jëm ak yow ndigal bàyyi yàlla du fa laaj kenn dara ndax joxul la fa benn programme dafa doon gunge rek moo tax itam boo juddoo boo faatoo ci sa biiru yaay wala nga faatu fii balaa ngay man mu kalaf yàlla du ma wax ak yow dara ndax fa ma jëmoon ak yow yeggaguñ fa foofu mooy fii nga nekk tey muy man muy yow ak ku mën a doon fi ñu toll nii am na programme bu ñu yàlla tegal fii ci àddina te ba mu fi wàccee sunu baay Aadama bokk na ci la ko woon fa imma yatiyannakum minni huda yàlla ne dinaa leen jox benn programme fa man tabia hudaaya fala yadillu wala yashqa yàlla ne programme boobu ku ko topp àddina dana neex te àllaaxira koy dàq waaye nag wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa nahshuru yawma alqiyamati ama waaye yàlla ne programme boobu koo fi bàyyi àddina dana naqadi lool te àllaaxira koy gën a naqadi kon àddina bii ñu nekk bu mat a waajal bu mat a bàyyi xel la bu mat a itam préparé la ngir fa ñu jëm ëllëg muy al axira yàlla nag programme boobu noonu moo tax boo xoolee ci alquran muy wax mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla ittaqullah na ngeen ragal yàlla ragal yàlla mooy lan di bàyyi xel yàlla ci lépp looy def wala looy bàyyi looy wax wala loo dul wax loolu mooy ragal yàlla yàlla ne wal tanzur nafsun ma qaddamat li gad yàlla ne te ngeen waajal bu baax xool bu baax préparé bu baax lan ngeen di jiitalal seen ëllëg ndax ñi nekk biir bàmmeel kenn du togg yekkal leen foofu noonu benn doom du leen yónni à l'avance benn goro du leen fa yekkal ay ndogu wala leneen rawat nag àllaaxira gëri ndax àllaaxira yàlla nee na kenn du fa mën a jox kenn lenn yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah lépp loo fa fekk rek xamal ne yaa ko jir moo tax yàlla tey jii ñu nekk ci àddina mi ne wal tanzur nafsun ma qaddama li gad nee na xool leen bu baax lan ngeen di préparé seen ëllëg ndax biir bàmmeel la wala fële ca gannaaw bàmmeel mooy àllaaxira yàlla ne waajal leen ko fii balaa ngay dem foofu moom kenn du fa yekkal kenn du fa jox à l'avance kenn du fa jox kenn lenn kenn ku ne sa salu bopp nga fay fekk te bis bu yàlla sàkk nag am na looy jiital ci lu baax am na looy jiital ci ay jëf nit moom mënoo toog doo yëngatu wala doo jëf dara wala doo wax benn la ngay wax muy lu baax bi lay xaar àllaaxira nar la fay jëriñ wala lu bon lu lay xaar àllaaxira nar la fay lor waaye kenn ku nekk ci ñun boo xëyee ba léegi li ngay wax ci ay kàddu xamoo nu mu toll kenn ku nekk ci ñun li ngay jëf ci ay action kenn xamu nu mu toll yàlla ne fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin charran yara yàlla ne loo jëf buy lu baax di nga koo fekk buy lu bon di nga koo fekk kon sunu àdduna bii ñu nekk day àdduna boo xam ne bu mat a bàyyi xel la ndax lépp lu ñu yaakaar fa ñu jëm loolu moom fii lañ koy liggéey nit bu faatoo am na yu bëree bëri yuñ koy defal waaye yooyu yëpp moom olof dañuy wax ndimbal dañu fekk loxol borom nit bu faatoo nañ ko yóbbu fii kii sangu ko na ko kii julleeg nañ ko ñaanal ak nañ ko jàng alxuraan yëpp moom na fekk moom mu waajal boppam ba mën a jàll subaa luñ koy jox moom subaa loolu dana ko mën a jëriñ waaye su fekkee nit ki defalul boppam dara amul kenn ku la mën a jullee wala ku la mën a ñaanal wala ku la mën a taxaw wala ku la mën a wàccel kaamil wala ku la mën a saraxel ba mu jëriñ la fenn dara su fekkoon ne loolu danay jëriñ kenn dara yonent bi sax moo ëpp yaakaar ku dul ñoom te am na ay baay yu faatu mu doon def ay effort pour ñaanal leen pour taxaw leen yàlla na ko sag ñaan sag taxaw sag jullee du ma ci jàpp benn ci jëmm yi nii kon ñun buñ toog di ñaanal yaakaar fi doom fi ñu ñaanal wala ñuy yaakaar fi kaamil yu ñu wàccel wala ñuy yaakaar fi sarax bu ñu génneel gannaaw bu ñu faatoo loolu ay formalité dong la nit ki la la koy jëriñ yaa koy liggéeyal sa bopp boo faatoon ña gën a baax ci nit ñi muy sahaaba yi ridwanullahi alayhim ajmina ba ñu faatoo kenn wàccelul leen kaamil kenn jullee wut leen kenn sangut leen noonu lañ leen jébbalee seen borom kon yii nii loolu moom koo fi yaakaar sa àllaaxira dana tas sa yaakaar dana tas àllaaxira la la fay jëriñ yaa koy liggéeyal sa bopp dana dem nit ñi dana la fay fekk ndimbal yàlla subhanahu wa taala joxe na ci exemple yi leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën kurut moom moo ëpp yaakaar kurut moom jullee na nit yàlla ne ko sawaa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira allahu lahum yàlla ne ñii bu la neexee nga ñaanal bu la neexee ba leen ñaanal waaye man yàlla du ma leen jéggal te sa ñaan gi du ma ko nangu yonent sallallahu alayhi wasallam jullee na nit yàlla ne ko boo ko jullee boo ko julliwut julli gi du ma ko jàpp man yàlla kon nit ki bi ngay dund fi ngay waajalee sa bopp fi ngay préparer sa àllaaxira fi ngay préparer sa bit bàmmeel balaa ngay dem loolu moo tax yàlla dañu xamal fàttali ñu bëri fu mu jaar ak ñun démb balaa mooy yegg seeg ñun fii ak fu mu jëm ak ñun da wax ak ñun fii ci àdduna wax joo xam ne
waxut ko ñun fenn ngir lan ñu waajal fi ñu jëm ëllëg fexe ba bu ñu bett ndax bu ñu ko waajalut bu ñu fa yeggee bu ñu dee bettee olof dañuy wax nit ki lu la bett man la moo tax yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem mu ñuy xamal lu bëree bëri ci suñu démb ngir xam démb dana tax ñu mën a waajal ëllëg olof dañuy wax ne ko xamul sa démb doo mën a waajal sa ëllëg loolu moo tax bu ngeen gisee alquran la ca ëpp ay history la yàlla di ko nekk ci suñu démb waaye rawatina ci démb gu màgg sax mooy balaa ñooy ñëw ci àddina fan la yàlla jaaroon ak ñun ak ba àddina taxawee ba léegi fan la yàlla toll ak ñun loolu yëpp boo gisee mu ñu koy wax du dara lu mooy ñi mën a waajal suñu ëllëg kon kenn ku nekk ci ñun boo fi dundee ba am fukki at ak juróom yëgal na sa responsable bopp yaa ko yenul sa bopp lépp loo man lépp loo xam lépp loo am sooy ba nga góorgóorlu pour waajalee ko sa ëllëg bañ a toog fi ne yaakaar place buñ la sul wala fuñ la jullee wala ku la taxaw wala ku la wàcceel kaamil wala fidaa buñ la defal loolu moom su fekkee ne yow préparé sa bopp balaa loolu dara du la ko jëriñ comme ni ko yàlla joxe exemple yi leer ci ay yonentam ak sahaaba yam doon dundat ridwanullahi alayhim ajmaina aqulu ma tasmauna astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي إلى يوم القيامة أما بعد عباد الله ومن معاني تلك الآية الكريمة لتركبن طبقا عن طبق أي أن الظروف تختلف وأن الأزمان والأماكن تتغير من عز إلى ذل ومن فقر إلى غنى ومن مرض إلى صحة ومن قوة إلى ضعف قال تعالى وتلك الأيام نداولها بين الناس أيها الإنسان العاقل في أي حالة كن في الاستعداد للأحوال القادمة كي لا تفاجئك أن الإنسان ضعيفا أمام المفاجآت أيها الإنسان إذا أردت المرور من هذه الظروف المختلفة ومن الأحوال المتغيرة على أحسن حال وأكرمه عند الله سبحانه وتعالى كن ملازما للتقوى كما قال صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل اتق الله حيثما كنت أقول ما تسمع استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم mbokk yi dafa bokk ci maana yi nga xam ne aaya boobu daf ko ëmb mooy la tarkabunna tabaqan han tabaq yàlla ne dinaa jaar ak yéen ci ay jaar-jaar yu wuutee am na beneen exemple boo xam ne dañu koy jox ci aaya boobu boo xam ne kenn ku ne ci ñun man koy xool ci sa bopp bokk na ci jaar-jaar yu wuutee noonu yàlla mi ne ji nga fii ngeen nekk am na yu leen fee gaar yoo xam ne dara ngeen ci mënut bokk na ci yooyu muy wér ak feebar wér ak feebar moom yàlla xamul ci ku baax ak ku bon xamul ci ku am ak ku ñàkk xamul ci buur wala baado la xamul ci yonente wala ku dul yonente yàlla kenn ku nekk ci yow am na fu may jaara yow de dugal ci yow ay feebar te kenn mënul ci dara da jox wér giram te kenn mënul ci dara loo bëri ay noon mënuñ see def dara ci yow te yàlla àndut waaye loo bëri ay soppe mënuñoo fexe ba nga wér te yàlla àndut yàlla loolu wér ak feebar sama loxo la nekk te dama fay jaar ak yéen ci jaar-jaar bu ma neex te kenn mënul ci dara bokk na ci yooyu yàlla ne am ak ñàkk yàlla loolu sama loxo la nekk waaw xam nga léegoo-léeg nga gis nit ku yàlla jaarale fa mu ko bëgg a jaarale nga dégg ñu ne kii ndeyam dafa liggéeyu ndeyam la wala nga dégg ñu ne kii dafa am ñaani woy juram wala nga dégg ñu ne kii sëriñam daf ko gërëm yooyu yëpp ay wax la rek yàlla moom nee na moom ki am maa la jox ki ñàkk maa la xañ waaw moo tax da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay bokk benn yaay bu leen jur kii am kii ñàkk gis ñaar ñu bokk benn diplôme bu ñu am kii am kii ñàkk gis ñaar ñoo xam ne ñoo moromante ci ay at kii am kii ñàkk yàlla ne loolu man maa fay jaar ak yéen te kenn ci yéen moom ci dara bokk na ci yooyu mooy falu ak folleeku yàlla ne ku jiitu ci yéen maa ko jiital waaye ku des gannaaw maa ko desal gannaaw qul illahumma maalikal mulki tu'til mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa yàlla bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir yàlla jaar yooyu noonu man maa fay jaar ak yéen ngir am na lu nag moo tax mi ne wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas yàlla ne àddina noonu lay doxee tey day tàng ëllëg mu sedd tey nga am ëllëg nga ñàkk tey nga wér ëllëg nga feebar tey nga falu ëllëg nga follee ko loo ci am xamal ne yàlla waaye loo ci ñàkk xamal ne yàlla yooyu nag dafa bokk ci yàlla jaar ak ñu ne la tarkabunna tabaqan han tabaq li ci yàlla na ma nag mooy lu la ci gaar lu nekk ay gaar la yoo xam ne nii yàlla am na natt bu mu la cee natt moo tax ci benn aaya yàlla wax na fa amal insaan isa mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naama fa yaqulu rabbi akraman wa amma ida mabtalaahu fa qadara alayhi risqa fa yaqulu rabbi ahanan yàlla ne kalla yàlla na am na ñoo xam ne su ma leen falee ñu ne yàlla daf ma teral waaye su ma leen follee
ñu ne yàlla daf ma toroxal ñenn ñi su ma leen joxee alal ñu ne yàlla daf ma teral su ma leen defee ñu ñàkk ñu ne yàlla daf ma toroxal ñenn ñi bu ñu amee xam-xam am ay diplôme ñu ne yàlla daf ma jàppale daf ma teral waaye su ma leen xañee loolu ñu ne yàlla daf ma toroxal ñoom ñëpp ne yàlla boole tontu ne kalla yàlla ne li ngeen foog amul de yow mu am wala yow mu ñàkk yàlla ne am ak ñàkk benn bu nekk ci yooyu ab nattu la yow mu fal wala mu follee ko yàlla ne benn bu nekk ci yooyu ay nattu la moo tax kàllaa googu noonu ñoom ñëpp la ko boole yàlla ne li ngeen foog amul de benn bu nekk ci am ak ñàkk wéré di falo ak follee ko yàlla ne ab nattu la bu ma leen di nattu boo xam ne nii damay seet ba xam jaar-jaar yii ma jaar ak yéen naka ngeen koy dundee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jox nañu ci benn misaal nee na nag jaar-jaar yooyu noonu julit dong moo fay jaar te du fa des ndax julit moom am ak ñàkk wér ak wéradi man ak télé falo ak follee ko ñoo yem ci moom ba li ci am solo rek mooy mu nekk julit moo tax yém saa daf ne ajibtu min qadaa illahi lil mu'min yéemu naa lool ci jaar-jaar yàlla jaarab ak julit bu ko joxee alal mu jaamoo ko yàlla su ko xañee alal mu muñ ko ngir yàlla muy tiyaaba ñeel ko su ko joxee wér mu jaamoo ko yàlla su ko tegee feebar mu muñ ko ngir yàlla muy ay tiyaaba ñeel ko su ko yàlla faloo mu jël nguur gi liggéey ci lu neex yàlla ay bu ko yàlla follee itam mu muñ ko yëpp muy nekk tiyaaba ñeel ko moo tamit ne in asaabahu sarra fa shakara fa kaana xayran la wa in asaabahu darra fa sabara fa kaana xayran la yonte bi ne loolu nag kenn du ko am ko ab julit moo tax mi ne jaar-jaar yi yàlla jaar ak ñun pour ñu mën fay jaar génn fa te sunu diine du fa des sunu dara du fa des lañ cee dimbali moo ñu nekk ab julit te loolu yónni sansam joxoon na ci exemple yi leer ca njaboot ga mu yaroon démb bu ngeen xoolee sahaaba yi ridwanullahi alayhim ajmina ñoom ñëpp dëppoo nañ ak ngërmandel borom bi subhanahu wa taala kenn ci ñoom desut yàlla waxal ñu radiyallahu anhum wa radu an yàlla ñoom ñëpp gërëm naa leen te yàlla kum gërëm dootul la merewaat mukk yàlla laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara yàlla yow yontu bi julit ñoo jaayanteeg yow ñoom ñëpp gërëm naa leen man yàlla te ngërmandel yàlla moo gën a for njéggalu yàlla ak yërmande yàlla moo tax bu ngeen xoolee radiyallahu anhu ci sahaaba dong lañ koy jëfandikoo ndax ngërmandel yàlla amul lenn lu toll ni moom moo tax ci ñoom dong la ñuy jëfandikoo baataf radiyallahu taala anhu ñooñu nag boo xoolee seen biir am na ci ñu wér am na ci ñu wéradi am na ci ñu am na ci ñu ñàkk am na ci ay buur am na ci ay baadalo waaye ñoom ñëpp ak position bu la yàlla mën a teg ak fu yàlla mën a jaar ak yow jëfandikoo nga loolu ba am ngërmandel borom bi subhanahu wa taala kon la am solo ngir ñu mën a rëcc ci jaar-jaar yàlla jaar ak ñun ndax am ak ñàkk nekkul ci sunu loxo wér ak wéradi nekkul ci sunu loxo man ak tële nekkul ci sunu loxo falu ak folleeku nekkul ci sunu loxo bu fa yàlla jaar ak ñun du tàggu kenn bu ñu fay jëlee tàggu kenn waaye nag lay tax ñu mën a mucc ci yooyu yëpp mooy fexe ba nekk julli dëgg-dëgg julli rek comme ni ko sahaaba yi nekk woon it ridwanullahi ajmaina ñoom ñëpp fexe nañ ba am ngërmandel yàlla te façon nit boo xalaat nekkoon na ci seen i biir ay gumba ay lafañ ay baadolo ay jaam ay façon nit bu nekk mi ngi ci seen biir ay buur ay milliardaire lu nekk mi ngi ci seen biir waaye ñoom ñëpp fexe nañ ba am ngërmandel borom bi subhanahu lan moo leen ko may mooy dañuy nekkoon di ay jullit rek moo leen ko may kon ñun addina bi andiwuñ fi suñu bopp yorewuñ fi suñu bopp duñ fi teel ci suñu bopp fi yàlla fi ñuy jaar ci addina itam nekkul ci suñu loxo waaye nag lenn moo ci mën a dimbali ba mucc ci mooy ñu fexe ba nekk dëgg jullit suba ak fuñ ci mën a toll ak kuñ fi mën a doon balaañ see génne mën nañu am ngërmandeel borom bi subhanahu wa taala bu ngeen xoolee saaba yi amoon na ci ay businessman yoo xam ne ay milliardaire lañu woon waaye amoon na ci ay baadolo yoo xam ne ni ay miskin yoo xam ne amuñ sax duñu añee wala duñu reeree amoon na ci ay buur yoo xam ne tolloo nañ jamono boo xam ne nii daanaka àdduna yëpp seen kàddu moo fay dox amoon na ci ñoo xam ne moomuñ sax seen bopp ay jaam lañ woon nga xam ne ci kilifte fa jàmbur la ñu nekk amoon na ci ay doxandim façon nit ku sakkal daj mi ngi seen biir waaye àndal loolu lépp fexe nañ ba am ngërmande borom bi subhanahu wa taala li leen ko may mooy dañuy nekkoon di ay julit kon yàlla lim ñuy nekk nii ne la tarkabunna tabaqan an tabaq yàlla ne dina am fu ma jaar ak yéen danaa am fu ma leen jaarale foo xam ne nii amu leen ci cooyet kon liñ tee dimbali ci jaar-jaar yooyu yëpp mooy ñu fexe ba nekk julit rek bu ñu nekkee julit moom lu ñëw rek dañ xam nuñ koy déggoo comme ni ko yonent sens la waxee ci hadis imam muslim boobu rahmatullah alayhi loolu nag su fekkee da nga nekk ab julit boo nekkee di buur wala baadolo sa nguur gi wala sa mbaadolo yëpp da nga koy jëfandikoo ngir waajal sa àllaaxira wala sa bàmmeel boo nekkee di ko am wala ko ñàkk da nga koy jëfandikoo ngir waajal sa bàmmeel wala sa àllaaxira boo nekkee di ku wér wala ku wéradi
da nga koy jëfandikoo ngir waajal sa bàmmeel wala sa àllaaxira loolu boo gisee wàccaay woo am solo ndax fa nga jëm da nga fay gan goo xam ne xamuloo fa kenn te kenn du la fa fekk ak koo mën a doon loo bëri bëri mbooloo loo bëri bëri ay mbokk loo bëri bëri alal bis bu ñu lay dugal bàmmeel yow kenn dong yaa fay ànd dugg bis boo fay génn yow kenn dong yaa fay ànd dugg bis booy taxaw ci kanam yàlla yow dong yaa fay taxawal sa bopp lu la yàlla laaj yaa koy tontul sa bopp yàlla ne wa laqad ji'tumuunaa furaadaa kamaa xalaqnaakum awwala marra wa taraktum maa xawwalnaakum waraa'a zuhurikum yàlla ne wa maa naraa ma'akum shufaa'akum allaziina za'amtum annahum fiikum shurakaa laqad taqatta'a baynakum wa dalla ankum maa kuntum taz'umuuna yàlla ne yow sëriñ bi bis booy dugg sa bàmmeel wala booy dekk wala booy taxaw sama kanam doo gis benn taalibe doo gis benn bëkk nekk yow président bi bis booy dugg ci bàmmeel wala ngay génn ci bàmmeel wala ngay taxaw sama kanam doo gis benn porte-parole doo gis benn bodyguard yow kenn dong yaay ñëw ci sama kanam yow imam bi yow borom kër gi ak koo mën a doon yàlla yow kenn yaay dugg ci sa bàmmeel yow kenn yaay génn yow kenn yaay taxaw sama kanam la la fay dëriñ fii nga koy liggéey balaa ñuy dem àllaaxira moom liggéey amut fa fay dong ma faa kon nag place boo fi mën a yore ak koo fi mën a doon jëfandikoo ko ngir waajal sa bàmmeel ak waajal sa ëllëg ndax àddina moom yàlla mayewul dara saraxoo dara day dénkaane rek te yàgg dana ko jël yàgg dana ko jël fexeel nag balaa nga koy jël nga def ci lu neex yàlla subhanahu wa taala buy wér-gu-yaram yàlla dana ko jël buy dund yàlla dana ko jël buy am yàlla dana ko jël buy nguur yàlla dana ko jël lay say may ndam nag balaa ko yàlla subhanahu wa taala jël nga fexe def ci loo xam ne da nga ci amee ngërmandel borom bi subhanahu wa taala aqulu ma tasma astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك بفضلك العظيم ورحمتك الواسعة أن تنصرنا وأن تهدينا وأن توفقنا لما تحب وترضى ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم صل على محمد وسلم قوموا إلى الصلاة يرحمكم